arbitre bi nee na Socé taxawal Cheikh Kayma Socé Mané moo ñu woon ginnaaw Cheikh Kayma lañ jàkkaarlool Socé Mané ak Cheikh Kayma ñaari xale yaa ngi ci biir géew bi xam nga ñaar soobal nañ ci soobal bu métti ñu ñoo jàkkaarloo ci biir géew bi xaar rek pare yi dem toog seen place arbitre soo ko sifflé combat bi xaar pare yi dem rek toog soo ko sifflé combat bi Socé Mané numéro 2 Cheikh Kayma ay bi lamb tey lamb di normal Socé Mané numéro 2 arbitre baa ngi wax ak ñoom diggante Socé Mané numéro 2 ak Cheikh Kayma arbitre sifflé na Socé Mané numéro 2 moo ñëwoon ginnaaw Cheikh Kayma lañ jàkkaarloo Socé Mané moo ñëwoon ginnaaw jàkkaarloo Cheikh Kayma ñoom ñaar ñu ngi noonu voilà Socé Mané ak Cheikh Kayma léegi ñaari xale yaa ngi noonu Cheikh Kayma Socé Mané numéro 2 Socé Mané moo ñëwoon ginnaaw jàkkaarloo Cheikh Kayma Socé Mané Socé Cheikh Kayma Cheikh Kayma da ko nëpp Socé Mané Cheikh Kayma ngoy dóor Cheikh a ngi dóor la ilaha illallah Cheikh Kayma Kayma ngay dóor ci suuf Kayma ngay dóor waaye Cheikh ngay dóor ëpp na Kayma ngay dóor Socé Mané ak Kayma Kayma ngay dóor Kayma war nga Socé Cheikh bi def ko Kayma jël na Socé Mané Kayma dina ko plaqué bi mooy Kayma ngay dóor Kayma dóor na la ilaha illallah Kayma mi soxor na Kayma mi dina rey soxna Socé Mané Kayma daan na ko la ilaha illallah Kayma daan na Socé Mané Kayma daan na Socé Mané la ilaha illallah Kayma daan na Socé Bébé Gouy Gui école de lutte Mor Fadam Siteu bu Diourbel moo ñu woon ginnaaw jàkkaarloog Bébé Gouy Gui Bébé Gouy Gui ngi noonu Siteu bu Diourbel moo ñu woon ginnaaw ñu jàkkaarloog Bébé Gouy Gui are daa ngi wax ak ñoom dina wax li làmb nangu ak li làmb bañ mbokk yi mboolem ko xamante ni abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné te jàpp ci Ñàkk Liggéey Ñàkk Caaxaan TV bi mbokk yi ñu leen di ñaan ngay abonné di bës j'aime di partagé Siteu bu Diourbel ak Bébé Gouy Gui combat spécial de la soirée mu ngi noonu wax na ak Gouy Gui pare na wax na ak Siteu bu Diourbel ak bi sulle na diggante Siteu la ak Gouy Gui Bébé Gouy Gui ak Siteu bu Diourbel Bébé Gouy Gui dóor na Siteu jàpp na ko la ilaha illallah combat bi nur na combat boo xam ne du yàgg Siteu jàpp na Bébé Gouy Gui jàpp Siteu ngi dóor ci suuf Bébé Gouy Gui moo ñëwoon ginnaaw noonu Siteu jàpp na noonu Siteu moo takk téere bu xonq bi ngeen moo ngi lu ñuul li Bébé Gouy Gui moo ngi lu weex teg ci kol ci kaw kol gu ñuul am lu weex Bébé Gouy Gui ak Siteu bu Diourbel Bébé Gouy Gui ngi noonu di dóor ci suuf Siteu bu Diourbel ngi dóor Bébé Gouy Gui jàpp na Siteu ngi dóor ci suuf combat spécial la Siteu bu Diourbel ak Bébé Gouy Gui Siteu bu Diourbel ak Bébé Gouy Gui xale yaa ngi noonu Siteu jàpp na Bébé Gouy Gui jàpp na woon mooy roofoo nañ ñaari xale yi roofoo nañ Gouy Gui lu mu koy def roofoo nañ mooy fàttali combat Siteu Gouy Gui combat Siteu ak Gouy Gui ma del siwaat Bébé Gouy Gui ak Siteu bu Diourbel ñoom ñaar ñoo ca mbokk yi ñuy ñaan rek nga doon ko xam ne abonné go rek ñu ngi ñaan nga abonné
Gouye Gui yëkkati na ko Gouye Gui doon na ko tala ne moom mooy Bébé Gouye Gui la ak Siteu bu Diourbel Bébé Gouye Gui ak Siteu bu Diourbel mooy combat spécial mbokk yi bu paree grand combat moo ciy tege Fils de Katy ak Sokh 2 mooy grand combat bi Bébé Gouye Gui ak Siteu bu Diourbel moo ngeem lu ñuul Gouye Gui bëtt na ko Gouye Gui Bébé Gouye Gui bëtt na ko war na ko nomba laa ilaaha illallaah Bébé Gouye Gui war na nomba Siteu bu Diourbel Bébé Gouye Gui koy doon dina ko gaañ kii dana ko gaañ arbitre yoon kara na ko bi laa ilaaha illallaah mais Bébé Gouye Gui mi gaay soxor na Bébé Gouye Gui mi soxor na laa ilaaha illallaah Bébé Gouye Gui mi soxor na Bébé Gouye Gui mi soxor na laa ilaaha illallaah Bébé Gouye Gui ngi noonu Bébé Gouye Gui ngi noonu laa ilaaha illallaah li ma doon wax ci mbër mu ndaw day teel a pare Bébé Gouye Gui daan na Siteu bu Diourbel siisu na Siteu siisu na ci biir géew bi la di jóg Siteu siisu na Gouye Gui am koy yëkkati Bébé Gouye Gui mun koy yëkkati waaye Siteu dafa siisu Bébé Gouye Gui ak Siteu